jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu leen sant leen gërëm ci seen bàyyi xel ñu ngi ba tey ci màggalu Porokhane édition 2015 fii nag ñu nekk moom mooy exposition bi nga xamante ni dañ ko def pour daara bi nga xam ne moo di daara Maam Jaara bi nga xam ne Serigne Moustapha Bassirou Mbacké moom moo ko tabaxoon ci ay jamonoom bi mu fi jógee tamit Serigne Mountakha wéyal li nga xam ne moom moo di liggéey bi ba fi mu nekk nii mën nañu ne ay ndaw yu jigéen yu bëri génne nañu fii ci am ay formation yu dëgër waaye tam jàng fi mokkale fi alxuraan ba bind kaamil yi nga xamante ne ni moom ngeen gis ni ñu tiim ko exposition bi nag li nga xam ne def nañ ko fi bokk na ci gën fee fësal li nga xam ne moom moo di ni ñuy yoree daara ji ak itam condition yi nga xam ne ci la ñuy nekk ak programme jàng bi nga xamante ne ni ci la ñuy sukkandiku mën a yar ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna jaara yi fi nekk. xam naa ni ngir gën a xuus ci loolu yëpp dañuy ànd ak bu ci kanamee tuuti ak ki nga xam moo di soxna Maam Awa Dem mi nga xam ne moom moo jiite daara ji incha allah su ko defee mu daal di leeralal li nga xamante ne nii moom mooy yorinu daara ji ak itam condition yi nga xam ne ci la xale yi di dund parce que xam ngeen ren li bees ci mbirum daara ji moom mooy permettre tuñu presse bi ñuy dugg ci biir di filmer fi nga xam ne fi la xale yi di nekk waaye dañuy def li nga xam ne moo di exposition bi su ko defee bépp loo xamante ne nii nit bëgg nañu leeralal ko ci lu jëm ci wàllu daara bi su ko defee ñu daal ci indi ay tontu yu leer naa ñi ba nga xam ne ni dara du ci lëntati moo tax nag ren xam naa ne daara yi duñ fa mën a dem ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax kon dañuy ànd ak soxna Maam Awa Dem su ko defee bu ñu noppee suñu mënee am lenn ci kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo génnee si daara ji parce que ñoo ngi nii toog jàkkaarloo ak ñun ak xale yi nga xam ne ni jamono ji ñoom ñoo fi nekk su ko defee ñu wax ñu naka lañ doon dundee si daara ji ak yéen yëg-yëg la ñu am tey ji ci bis bu màgg bi nga xam ne moom moo di bis soxna jaara yi jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan متكين ما أنت فضلا قطكين فزت ببسر منيكين كل التقين مدركين واجهتك اليوم بما تتم لي قوتا بما إلى احتواء السب ما من خير قصدي دركين ginnaaw bi mu nuyoo joxe tam nuyu mboolem ñi ma nekkal ci daara ji nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi yor loo xam ne tey mooy motu li sa morom yor ni nga ko waxee daara ji kër soxna jaara la daara ji kër soxna jaara la dañ fay dajale turandoo soxna jaara yi ngir ñu di fi jàngi alxuraan di fi jàngi xam-xamu diine di fi jàngi méccam jigéen di fi yaroo itam ndax suñu waxee ne xale faaw ñu wax yar loolu moo tax njàng mi ak yar bi ñooy ànd mu soog a mat loolu lépp nag ña ngi ko fay taxawoo boo xam ne mu ci ayib la dafa jàngale alxuraan ci njàngin wu bees wi ci riwaayatu warsh ci mokkal ko itam nag mokkal bu set boo xam ne ñëpp dinañ ko mën a seede dinañ fa itam jàng ni ma ko waxoon sànq méccam jigéen dinañ fa itam yarub diine ndax boo ñëwee ca daara ja rek ba gis ni mu bindoo di nga xam ne ku fa dugg ko nekk rek la ñu fay def rek moo la yitteel ndax demuñu fenn dinañ fa am lu mat fukki weer yoo xam ne duñu génn su ko defee noppalu ñaari weer dem seeti seeni njaboot kon fu nit nekk fukki weer ci at mi kon li ëpp ci at mi yaa ngi ko nekk foofa kon lañu leen fay def loo rek loolu rek la ñuy xam rawatina xale boo xam ne dara nekkagul ci moom ndax xale moom bu juddoo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ku set wecc ci lay doon nu mu mel rek ñamu yor ñoo ko melal noonu kon dina yomb lool ci maam jaara yay ñëw ci daara ja am juróom benni at rek mbaa ñu am juróom ñaari at rek ñu mën faa yaroo yorub diine jàng fa alxuraan te it ñu waajal leen fa ba ñu mën a nekk ëllëg ay soxna yoo xam ne ñu mat soxna lañ nekk ay yaay yoo xam ne ñu mat yaay lañu tam kon sëriñ bi njàng mi ak yar bi noonu rek la fa demee. su ma ñëwee ci xeetu ñuy wax xeetu jàngal na fi am léegi bu ñu information boo xam ne moom ci alxuraan ak borom bi xam-xam arab di kàllaama arab ba xam am na ci benn matière boo xam ne dafa obligatoire
waaw programme la buñ tëral boo xam ne ku fa jaar nekk rek ca foofa ngay jaar la ci jiitu nag mooy da ngay jàng alxuraan kese ba mokkal ko ci ab diir bi nga xam ne moom lañu jagalee mokkal alxuraan te it mu nekk ñeenti at su yàlla defee nga mokkal alxuraan su laa yóbbu nag ci njàngum diine ma te njàngum diine boo ko waxee faaw nga wax arab waaye tam ci njàngum français nga xam danañ fa am loo xam dinañ ci mën a ubbi ko ci français ba bu ëllëgee ñu mën a continuer dem jàngi kon ku fa dugg ku nekk faaw da ngay jàng alxuraan ñëpp ñoo ci yem soo ci jógee nga soog caa teg njàngum diine njàngum franco arabe teg ci itam boole ci itam nag njàngum métier moo xam ne bëgg nañ sax mu gën a yaatu ni mu mel waaye moom daara ji ñoo ànd ndax Serigne Moustapha dafa xamoon ne jigéen moom faaw dina war a jàng waaye dina war a am leneen lu war a xam itam loo xam dina ko mën a dimbale ndax dinañ ñi jàng ñëpp ñoom ñooy mën a am place su jàngale wala place bi nga xam ne kuy jàng da ko war a toogee kon ñu boole ci ay métier yoo xam ne sàkku bëgg nañ loolu tam ñu gën koo améliorer bu jëm ci kanam ndax ku ci génn ku ne mën cee yor sa bopp ndax sëñ bi loolu la ko taxoon a jóg sëñ Muntaxa tam wax dëgg yàlla loolu rek la bëgg kon noonu loolu moo fa am ak itam bala ngay génn nga bind kaamil bàyyi fi gis ngeen kaamil yële ne léeg rek la ñu andi waaye ñeent fukk kaamil lañ ak juróom-ñett yoo xam ne bindaguñ ko nañ ko ci diirum ñetti at biñ tàmbalee bind léegi ñetti at rek la waaye ñeent fukk kaamil ak juróom-ñett bind nañ ko kon loolu moo fa nekk ci programme boo xam ne ku ne fa ngay jaar amul nag da ngay tànn bi wala da ngay tànn bi loolu suñ borom may rek nga jël ko ca su ko defee nga jàll ci beneen ba ca toppaat. waaw kon soxna si wax yaay wax société jigéen mooy kër ndax ma ne su njàng mi jàllee am na tàggat gu ñu leen tàggal ci li ñuy téye kër ba ëllëg buñ fi jógee mën a dem feneen seen nekkin mën a ñoŋ. waaw arab dafa wax ne al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi yaay jigéen wala yaay boo ko waajalee rek préparé ko rek yaay moom école la yaay école la mooy boo préparé benn yaay rek préparé nga école ndax ñi ciy génne ñëpp ak ñi ciy génne waat da koy topp ñëpp dañuy baax loolu tax mu ne al ummu madrasatun kon wax dëgg yàlla buñ ko laltaalee alxuraan laytaayal ko ab yar ak formation defe naa ne la ca des lépp bu ñëwee dina gën a yomb te it bu ci accès dana war tax na war a tax ci biir loolu tam xale yi dañuy nekk ci yenn yi nga xam ne faaw jigéen da koy mën a da cee war a yëngatu ndax soo fa ñëwee alxames nga àjjuma naam am nañ ko leen di fóotal sax waaye fa leen fekk ña ngay kenn ku ne yaa ngi jéem a itteewoo yi nga xam ne nii da jëm sa wàllu cet ak yu mel ne ko noonu su ko defee kon ña nga fay jàng ña nga fay yar waaye itam ña nga fay former nit ki itam ëllëg mën a nekk li ma waxoon sànq yaay ak soxna loolu moom lépp a ngi ci biir voilà. soxna si am na si loo xam ni fondation bi daf ko yittewoo te xam naa ni wóorul ñu am ki nga xam ne moo yor fondation bi comme que am naa occasion bi rek ma doon naa profité laaj la ko mu jëm ci parrainage xale yi koo xam ne dafa bëggoon parrainer bañ visé exposition bi gis nañ fi ni am na possibilité de parrainage maanaam képp koo xam ne da nga bëgg a barkeelu ci xale nga jël benn xale ci weer wu ne nga am loo ko tàbbalal ma doon laaj rek loolu nu ko daara ji nu mu ko tënkee ak nu mu ko tëralee. waaw xëy na kenn ku nekk si ñun liggéey yëpp dañoo duggante te kenn ku ne xam nga ci sa liggéeyu morom waaye man su may wax toujours damay wax ci li jëm ci daara ji ndax ci daara ji ci laa nekk fondation bi am na ñu ko yore ñoo xam ne ñoo bokk di liggéey waaye li ma ci mën a xam rek mooy mboolem li ngeen dégg lépp ak naka jekk ba daara ji ubbee ba léegi defe naa ëmpatul ñu bari mooy fondation bi sëriñ bi ñoom ñooy def lépp ci daara ji ak def ñi nga xam ne nii wax dëgg yàlla ay taalibe lañ ay julit lañ ay defkati lu baax lañ ñoom ñoo yor daara ji ndax waajur yi duñ ci participer teguñu leen ci dara daal sëriñ bi tegu leen ci dara kon nag dégg ngeen ko ba tey ñu ne ay millions la ñuy def ci mois bi ci xale yi léegi nga 10 millions dana ko ëpp jëm kaw kon loolu ku ko dala def depuis 2005 ba léegi ren war a cee nekk fukki at ci kàttanu yàlla buñ ci accès ci mois de mai kon da ngay xam ne kon loolu war nañ ko organiser ba nga xam ne dinañ mën a wax ne xale bi day assuré nañ ko dundub atam 10 mois yam fay nekk day tax mu gën a yomb rek ndax wax dëgg yàlla bu ñu fa ñëwee ba léegi gisaguñu benn bis dara manqué fa
gisaguñu ko waaye nag luy dox gi war a jëm ca kanam te am na itam projet bi bu ñu ko doon xaaj mën nañ ne un quart ba sax demagut waaw ndax ku doon préparé ñaari junni ak lu topp soo amee ñeent téeméer juróom fukk xamal ne kon li nga am bareegut kon boog da ngay xam ne war nañ ko organiser ba nga xam ne yow miy def di nga ñemee continuer ndax 10 millions 12 millions ku koy def ci mois te bokkut ak sax jàngalekat yi nga xam ne xëy na am na ci ñoo xam ne am nañ ci ndimbal ci côté gouvernement bi loolu ku koy def ku nekk te di ko defee ni ma gis sëriñ bi di ko defee ci daara ji xam ne lépp day doy lépp day baax faaw doo mën a engagé waat lu ëpp loolu ba tax na bu ñu amee ku ñu jël en charge ñi fi nekk wax dëgg yàlla dina tax ñu mën a jël ñeneen dollu ci côté boobu rek laay mën a waxee waa fondation bi ñu ngi fi ci stand bi mën nañ cee gën a wax lu ëpp loolu waaw. soxna si bëggoon naa xam ci ñaateelu promotion ci ngeen toll ak xale yi xam ngeen ni jànguwuñ rek ñu bàyyi leen noonu day am suivi ak fan ngeen toll ci suivi bi. promotion bi depuis 2009 ñu ngi génne ay promotion bi defe naa exposition bi bu ngeen ko xoolee di ngeen ko ci gis année bu nekk ak ñi génn donc loolu lépp boo ko boolee day nekk 135 ay kaang ñoo xam ne mokkal nañ alxuraan depuis 2008 ba léegi nii njàng mi tam suivi bi li ci jotagu na am mooy waxoon naa dañu leen di jàngal bu ñu mokkal alxuraan pare tuuti français ak arabe xëy na français bi dëgëragul torop waaye ñi fi génn ñu ci bari ci ñi toog salle bi ñu mokkal lañu hôtesse yi ngeen gis ni ñu sol yëre yu bulo yi ñoom dañoo mokkal alxuraan ak seen morom yeneen yi ñëwut ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi continuer di jàng ñi ci ëpp ci école franco arabe yi la ñuy jànge waaye rawatina Al Azhar bu sëriñ Modou Moustapha Mbacké ak bu sëriñ Cheikhoum sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké ak yeneen école franco arabe yi nga xam ne mi ngi ci Sénégal fa la ñuy continuer di jàng waaye foofu itam am nañ ci jafe-jafe ñoom ñi génn ndax ni leen daara jëlewoon en charge ci seen lépp bu ñu génnee seen parents ñooy war a continuer te am na ñoo xam ne amuñu boobu doole ba tax dañuy tàmbali ba ci digg ñu arrêté seen jàng loolu am na ci am na ñoo xam ne itam du ñu mën a sax far continuer dem jàng kon loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom moo ci am. gis nañ la ba daara ji ubbee ba léegi presque soxna Maam Awa Deme dañ fay gis moom mooy nekk ak xale yi loolu en tant que soxna lan la lay def man à chaque fois damay xalaataat ni ngay nekkee ak xale yi ak xam nañ ni bu njëkk ba daara góor rek lañ ko doon jagleel condition yi góor di mën a nekkee ak jigéen lu xaw a wuute la ci lu bëgg a jege 4 téeméeri xale yu jigéen nga bëgg leen encadrer di nekk ci ñoom loolu yow naka nga koy ngay fexe ba supporter loolu. waaw soxna si dañoo war a dawalaat suñu xel ci lu sore ci ne bu jàng di am jigéen sax moo war a jàng te man li ma mës a gëm itam ba daan ko wax sax naan suñu mënoon a former ay jigéen ñu bari ci alxuraan ci diine ba nga xam ne ëllëg si bi dinañ mën a dese ndono li ci Sénégal muy nit ñu baax ñi dañ fi bàyyi woon te jigéen ñi ci lañ mën a xam comme soxna si dañ ko waxee góor ñi ñoo doon lax di jàngi ndax li tax mooy condition yi góor mën a dund jigéen mënu ko woon a dund ba tax na ñun jigéen bu ñu gisee occasion boo nga xam ne dinañ ci mën a former suñu moromu jigéen ñi ba tax ñu mën a dab góor ñi ci seen tolluwaay te loolu day doon njariñu ñëpp war nañ cee mën a jàpp mu doon loo xam ne xëy na Serigne Touba moo ñu ci dugal ci mbaaxu Serigne Moustapha Bassirou ak i rakkam ak njaboot gi fekkoon itam suñ borom dogaloon ñu nekkoon ci ñu ciy sant bu baax itam wax dëgg yàlla yaakaaruñu ñëw sax danañ ci agsi fii waaye suñu bëgg-bëgg la suñu gëm-gëm la te it day coobare Serigne Touba rek ak itam njabootu Serigne Bassirou bi nga xam ne ñoo jiite Porokhane ak liggéey bi ba tax boobu dañu nekk si wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant suñu borom nag luñ ci defee dañ koy xeeb dañ koy xeeb lool bëggoon ci def lu ëpp loolu kon ñun en tant que jigéen sama morom jigéen ñëpp maa ngi leen di woo ci loolu ñu góorgóorlu defuñu lu ëpp tabax société bi lan lañ koy tabaxee mooy defar jigéen ñi bu ëllëgee ñu mën a yoral mission bi leen suñu borom jox mission la ndax góor am na mission bu sell boo xam ne benn mission gënu ko waaye jigéen am na mission boo xam ne bu sell la boo xam ne moom tam benn mission gënu ko ku ci bàyyi sa mission nag société dootul baaxati
te góor ñi ñu ngi seen mission kon jigéen ñoo xawoon des ginnaaw tuuti ci seen mission waaye li tax ñu mën cee gën a góorgóorlu mooy ñu sax ci ak jub ak góorgóorlu ak itam di jàppale jigéen ñi ba ñoom tam ñu mën a baax ëllëg li ma waxoon doon ay ndey yu baax ak ay borom ay soxna yu baax. liggéey bëri dese na la temps bi xat na yan kàddu ngay tëjee. di ñaan suñu borom def yërmaande ci Sénégal di ñaan itam taalibe yi seen xel ci maam Jaara bëgg ko jullit ñi ndax soxna Jaara du ne taalibe yi rek ñoo ci xel. Porokhane tey boo gisee li fi ne ci aw nit am na ci ñoo xam ne sax duñu ay murit ñëpp a ngi ci Porokhane koo ci gis mu gën a bëgg soxna Jaara ñuy ñaan ñëpp yàlla na suñu borom def ci ñun xéewal ak jàmm nangu ñu suñu jëf may itam mu jël sama kàddu ci ne buñ ñëw Porokhane rek bëgg soxna Jaara andi suñuy xéewal tubaarkàlla jigéen ñi dañoo takku di ci def seen lépp waaye nag nañ ciy jël itam lu ñu dem di ko dëgëraloo bu ëllëg ñu mën a fa ñu nekk ñu fay def lu gën a baax soxna Jaara moom ku koy roy di ko bëgg ku koy bëgg ku ne war nga koo roy te ku koy roy li nga koy royee mooy ku am diine la ku mën a jaamu boromam la ku toppoon borom këram la ab sëriñam ku juboon ak ay dëkkandoom la ku yar ak njabootam loolu ngay war a mën a jàng ci moom ñeent yooyu rek bu ñu ko jëlee ci soxna Jaara dafa doy sëkk ñu xam ne sunu màggal am na njëriñ dolli ci ne liñ fi doon def lépp ci sunu alal ngir jëme Sëriñ Tuubaa loolu lépp ci àndee nag day gën a amati njëriñ kon nañ ci bàyyi xel nañu jël ci jikko yi ci roy loolu rek laay tëjee sama kàddu incha allah. ñi toog nii nag ñoom ñooy ñi génnee si daara ji ba dem ñibbi ci seen ay kër yow ci nga bokk ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo leen fay bu baax. tur bi naka la. Mame Diarra Gaye. yow ci ban année nga génnee si daara ji. man 2012 laa génne si daara ji. ñaata kaamil nga bind. man bindu ma woon kaamil jotuma woon a bind waaw. léegi bi nga génnee si daara ji ba léegi ci la yan occupation nga nekk. man damay jàngale fii Janatu laay jàngale. ah Touba nga dëkk. waaw. naka nga doon dundee si daara ji bi nga fi nekkee. daara ji neexoon na de ndax lépp doyoon na daal te daan nañu toppatoo tamit waaw bàyyiwuñu fenn ñu des ginnaaw daal ñoo ngi sant ñëpp daal. léegi yéen chaque année da ngeen di ñëwaat màggal Porokhane nekkaat si daara ji nekk ak xale yi fa mujjee bees. waaw chaque année dañuy ñëw màggal si Porokhane nekk ak xale yi. noo tudd. Mame Diarra Cissé. yow tamit ci 2012 nga fi génne. waaw 2012 laa fi génne. bind nga kaamil. waaw bind naa kaamil kay waaw. naka bind kaamil bi naka la demee woon ci jigéen dina metti de xanaa. dina metti moom waaye góorgóorlu rek xam nga lu baax moom du yomb loolu la sant yàlla rek sant yàlla bu baax. naka nga gisee sa dund bi nga nekkee si daara ji pendant des années nga nekk fi doo presque demoo woon seen kër ak léegi bi nga nekkee seen kër ñaar dund yooyu naka nga ko dundee. neex rek la def ndaxte ku ñu bëggal lu baax moom noo mën a def di nga sonn lu baax moo jafe waaye ñu ngi sant yàlla bu baax ndax réccu wuñ ko benn yoon wax dëgg fa yàlla ñoo ngi sant bu baax te ñëwuñu kenn tamit ñu ngi ñaanal si Moustapha Bassir fu mu tëdd yàlla yokk ay leeram te tax si barkeem si mun taxaa yàlla yàggal ko fi ba yéene yëpp àgg ndax réccu wuñ ko wax dëgg yàlla. sol yére yu bleu yi ñoom ñoo nekk jamono yi si daara ji n'est-ce pas yéen a fi nekk jamono yi maa ngi leen di nuyu. ñoo ngi lay fay bu baax. j'espère que Mame Diarra nga tudd moom. non Mame Diarra laa tudd. ñaata at a ngi nii yaa ngi si daara ji. man 2005 laa fi ñëwoon ba 2012. ah génn nga ba pare yow. waaw mokk naa bu génn. bind nga kaamil. waaw bind naa kaamil. sa kaamil est-ce que bokk na si exposé fële. waaw bokk na si kay. bokk na si fee waaw. naka dund daara ji naka la meloon. neex na trop moom. fan nga dëkk lan ngay def jamono yi yow. dama ne damay jàng. yaa ngi continué di jàng ba léegi. waaw may jàng ba léegi. fan ngay jàngee. Al Azhar bu nekk Géejawaay. Dakar waaw. ban classe ngay def. sadis laay def. sadis CM2. naam CM2. léegi jàng bi nga jàng fii nii si daara ji bi nga demee si école bi lan la gën a yokku ndax sa niveau gën naa élevé wala. waaw dama gën a kii daal nga xam ne lépp loo xam ne dañu koy kii day yomb si ñun torop ngir jaagiñ jaar fii alxuraan ji moo tax lépp day yomb si ñun. am na ñi tam ñoom ñooy jamono ji ñi fa nekk tout tànk yi bébé ñu ngi lay nuyu noo tudd. Fall. noo tudd. Fall. Mame Diarra lañ lay dàkkentale. Ba. Mame Diarra nan. Ba. Mame Diarra Ba ñaata at nga am.
juróom-ñaari at. am nga juróom-ñaari at foo toll yow ci alxuraan bi. xulwala. xulwala fan ci. xulwala. xulwala le ban saar nga mën a tari. Fatiha waaw waxal ma. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. arrahmaanir rahiim. maaliki yawmiddiin. iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. ihdinas siraatal mustaqiim. siraatal laziina an'amta alayhim maghduubi alayhim waladdaalliin. sadaqallaahul aziim. loolu neex na daara ji neex na si yow. daara ji ak seen kër ban moo daa. daara ji moo daa. di nga namm sa yaay boo nekkee si daara ji. Tarama Awa Deme naka la leen di yoree. ñu jox ay lekk dañuy defal lu nekk. jërë ngeen jëf mbokk yi la ñu andiloon ci li nga xam ne moom moo di exposition bi am fii ci màggalu Porokhane édition 2014 li aju ci lu jëm ci wàllu éducation ci njàng meeg njàngale mi rawatina ci daara ji nga xam ne moom moo nekkee fii si Porokhane te lu ëpp ñeenti téeméer ci ay soxna jaara nekk fa ñu leen di fa yar di leen fa tàggat ñuy jàng di fa wattu li nga xam ne moo di alxuraan bind fa ay kaamil ñu bëree bëri ci ñoom génn ba dem seen école di continuer seen ay formation ñeneen ci des tamitam dem ba seen xam-xam yaatu ba ñuy jàngal yeneen ci ay soxna jaara wala ñu nekk si yeneen ci ay école mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii lu jar a apprécier la lu jar a dugal loxo la ndax dégg ngeen ni ko soxna si waxee ci yor daara ji diis gi nga xam ne diis na ko nga xam ne ñëpp ñoo si war a dugal seen loxo kon ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon seetaan ci duñu bàyyi xel ci RIP TV alazhartouba.com comme di leen wax ne dañuy continuer rek ci li nga xam ne moom moo di ci reportage ci màggalu Porokhane édition 2014 jërë ngeen jëf